affaire bi nday jay fetti katou siri job la deug la mais buñu xolé ba xol dañi xamné li lepp natou wali sek la rek li lepp vidéo bi ndaw si néna bam ko défé ag na ci 2 mois ndaw si dina ñew ci mom vidéo bi nak dinañ xol ndax dinañ ko wané wala duñ ko wané en plein public ni koy di génné ka dem ka ñew mais lool dinañ ci ñew li lepp natou wali sek la xam nga wali balago sek dafa liggéey wali dafa liggéey xam nga doomu jaaga ak papa tion boko di dir bak rek wala ngay def lo xamni woro ko def rek turu turu tar dal lay wer budul yow di don say fecc kat li lepp nak xam nga natou wali mo len japp quoi duma tuddu kenn mais affaire wali sek mo len japp natou wali sek la gis nga wali billahi koko ci moytuul sa carrière du egg gis nga wali koko ci moytuul li ngay wutti misik doko am gis nga wali ku moytuul di wax ci dereb bi ñepp dinañ arrière da da ngay mujj yag amna nu mi démé sa da ngay way ba mu yag lek mi ko rabi dé fi nga taxaw natou wali sek la dafa liggéey ko xamné alalam bu mu yor partager ko bokku ko nit ñi yaayam gëreum ko papam gëreum ko ngeen top ci kawam rek muy liggéey li lepp mom la dé fecc katou sidi job nga dëgg nga mais li lepp non la démé wali sek mom bu ngeen ko mayé jamm rek aduna bi am jamm mais bu fekke wali sek amul jamm ken du am jamm legui nak bala ñu ñew ci pontu vidéo yi ñu jël affaire yi tek ko ci ta legui gaay bama joté vidéo bi dama daldi contacté nday njay waxna ko nak ne ko amna nu muy démé duma tek sa vidéo legui nak gaay bama contacté nday njay lima wax moy faram bi jonnako ñom ñaara nek instant bi ñom ñaar dafa demone gambi nday neena man ma filmer vidéo bi neena lim ci wax ak man sax as new waxu su ke ken legi nak faram bi neena nako sutural legi gay dañi deglu ay vocal nday njay ak man après ñu dogo duggal far bi parce que ken si ñom dina duggu wala vidéo bi nek ci live bi man non lay jobé legi nan deglu vocal yi en attendant nday ñay lu mu défé adamu la boss day négg dama jox sa bénn vidéo dama ko bëgg ka xay mais dama la bëgg les gars dañi déglu vocal yi bu baax dañi déglu vocal yi après dañi déglu vocal yi dañi déglu vocal yi man ak nday ñay après ñu dogu lijeenti ñom ñaar kan mo ci dugg mo xam far wi moy dugg wala nday ñay dugg mais nan déglu sa ba ya ci jam vidéo bi man nako vidéo kéma vidéo sama copain la ma ngi def nay 1 an 3 mois kon goudi bu yabo nga ñew ci live parce que ñaawna trop envoy nañ mako légui quoi ma gis nday jaay li dafa ñaaw li bu moko tege ci live bi gaay vidéo bi len jaaxal man rek mako lijeenti yaangi deg dafa doy war quoi doyna war trop ari no yepp mom lay ma xamé may ken ak mom man ma do vidéo bi ma faré ma den ci ko ay tok na ay wér vidéo bi def na ñaar wér mais fani dama tok rek mu melni dama ko sentir mané vidéo bi ma garé xara ma dindi ko parce que man ngi worul ay koccu sax mën na jël vidéo man loolu la ñëk xalaat ma dindi vidéo ma dindi ko dama demone voyage ki ambi demba mais bima démé ay 21h dama demone ci mon dem ci wali bi mais bima démé ay 21h ma tan sama connexion ku nekk di ma message merci comprendre ma dal am na ngott bu rafet sax vidéo yi nekkatul ak man mais ku ne di ma message ma tepp tepp rek sama benn cousine bu nekk France message ma vidéo dama dit bama ko gisé lii da laa ci am xawma nag ku ma def gif ci waaye nag teg naa lépp ci loxo yàlla bu yàlla xamee ni bonuma sama xol bi ngeneen naa ko lépp su yàlla xamee aar rek laa xam xawma lu bon su yàlla xamee aar rek laa xam xawma lu bon mu def ma lii waaye naa ko yàlla aada man instant mënuma jàkkaaloo sénégalais yi di wax ak ñoom aada man instant mënuma jàkkaaloo sénégalais yi di wax ak ñoom du dara dama am ay parents am ay nawle suba ba tey maa ngi encaissé mais garaawul parce que lépp man la man la wax dëgg yàlla sama ngor mayeeku ma may wax ak kenn ñi may waxee yow sa daf ma diis trop suba ba tey li ñu ci am nii génn amu ko ci sax lu bëri may woo ku nekk mënuma wax ak kenn na xaw ma lu ma leen war a wax ni ma expliqué
expliquer mo tax ma wax ak yow mais da graw bayna nit solo ko no ko gérer rek ba xamni lolu di ada man essay munu ma yakalo sénégalais di wax ak ñom du dara dama am ay parents am ay nawla suma bété ma ngi encaissé mais grawul parce que lepp man la man na wax deug yalla sama ngor mayeguma may wax ak keen ñi may wax ak yow su dafa ma dis trop suma bété niñ ci am ni gën amuko ci sax lu bari may wo ku nekk munu ma wax ak keen na xawma luma len wara wax ñu ma expliquer mo tax ma wax ak yow mais da graawul bayna nit solo ko no ko gérer rek ba xamni lolu de señ bi yaangi ci jàng man la ko bay am bi bo gisé suko yow fi ku nekk vocal nek ma totu ko ma yow dañu am ci yow yaakar ndax li ni mak mom suñu vie privée non nak mo def li nak señ ko mu net ci ñu bokk yaaxal auto ñew bu def li pour jëm ko yaaxal yoro fexeb na li yépp te am nañ ci yow yaakar na yow sénégalais ñu lay baye xal mais mom essayé ni mënul gën di wax mom mënul taxaw di wax fenn mënul dara sax yaar dama xébal comprendre nga té li dafa graw quoi li carrière mo nek en jeu ni yow rek ya mëna taxaw wax ci mom nga dab nga jappu ci té yalla rek tax nga taxaw à sa défense nga défendre ko ak faram ñogi nek ensemble ni ni de ngeen wax ji de ngeen cadeau yi legi nak nday neena mom rusna jakarou senegalay yi mi ngi joy yayam da febar de ngeen ko copain bi neena video bi ñom ñaara katante mais sen video la non moko genné neena non mo genné video bi pour wini pandé ko legi dal leuf dafa yomb kat gi dal legi gratuit la ku mu neex nga kat leuf yi di dakk data mom zero zero respect ci leuf légi nak leuf yi ni katante nak ku fi katante ñew di joy adamu balma sadax ma ngir yalla dotul amati dotul mako defati suturalma ñaata nit la fa suturalé ñaata koy la tey sama loxo bi suturalé ñaata koy ñaata leuf ño teggu sama loxo bi ma suturalé dama sonu ci sutural bi faw gi tey leuf yi koy di arrêté sutural dem joxe katante sinam sa bop tek ba tassari vidéo ban jotti plusieurs fois ngi ni mayam ay koy di bayyi mu sét plusieurs fois ni dama sonu chaque jour ma am koy ñu ne ma nako sutural leuf boko amé ñu joyné la sutural ko dafa yomb toujours ni sutural lek sa way il faut ñuy respecter affaire yi diko tek ci temps xam nga leuf mëno top sa data fim don ni légui ci raxu douce sax mo upp valeur ci kër ke leuf leuf ci raxu douce yi ñuy sol di genn ak mom sax moko upp valeur ci kër data dal dara légi leuf nu mu nexé ngay ngay di dougal kat gi yobuna situation data bi ma dal affaire bi dal doyna wa dal té ko ci ka muy joy adamu dimbali ma sarxma ngir yalla dotul amati légi nak possibilité bi gam ndey ngay xawma yow ak safar bi kan mo ci dugg netali sénégalais yi lan ngeen yébé sénégalais yi ba tax génné katanté diko filmé lan mo waral katanté gogou nonou té amulen manam takula lol sama yoni wu ci sax man ngeen katanté mais sinap bi ngeen ni sinap affaireu katante gi di katante yeen ñaar ci mbir katante gi ngeen ti sinap legi nak dama bëgg nday nyaay nga ñew fi leral lolu ci kanamu sénégalais yow wala safar bi na kenn ñew ci appel bi bëggul man ngeen bañu dugg ci live bi amul problème mais ci appel bi ma poser len ay question ngeen tontu sino aduna bi dina wacc li rek mëna nek legi nan xol nak nday nyaay connecté bu connecté wul dina jox numéro tik ne ko mu wo ko ba jot appel bi ne ko boss commencé na té mom lay xaar ci live bi parce que buguma ciow buguma katante gi xalé yi jot ci ndax ay mineur ñoy sétan di man té ko du dara man na ko té dé gaay buñu signalé ñu bolé ke pass bi ma ngi pass yu bari té fuma dem gaay topuma ték vidéo bi du problème dé suma katé ndayam ci live bi xalé yu ndaw yi gis ko bu du bolé ke pass bi man na dem dig dag live bi égalé sama live capo europe wala adama eva wala fenen amul problème sans dépasser lek man fuma dem nit ñi ñew fuma dem nit ñi dañ may fekk ci légui nak ma ngi xol nday jaay ndax moy duggu wala far bi deglu samay question bu baax wax ak sénégalais ndax katante gi man rek mako mëna jogu ni la démé leuf mom fu né manam jappal né lo joxé rek am nga leuf leuf yomb na kat rek légui nak ku ci katante nak ban japp la ñew ci boss day négué bu la message nga tit di joy ak lu ne nga dugg ci sarax ma ngir yalla
sutural ma dotul amati dama joom dan ma li ah man boss dafa sonu li da ngeen may yakal sama liggey da ngeen di tax sama public bi duma respecté ñaata yone ngi may am problème koy war ko duggal lañ len ma wax na len ko ñaata yoon la fi am occasion koy mu wara duggu ma deg ay cadeau retiré wat koy bi duggul ñaata yoon dama len di laaj combien de fois la fi am problème koy buma wara resolver duggal koy bi woné koy bi gaay tek ci seen beut ma bayyi mu sedd ñaata yoon la fi am occasion data wara duggal leuf yi gaay gis ko xamné ki mo def li ma bayyi mu sedd dama sonu tej len seen leuf yi wala ngeen dag seen koy dama sonu ci balé bi munuma chaque jour ñu woma né ma sutural ko ko sutural sa bop de ci no sutural nak yeenay katante di sinam seen bop xam nga né fofu sutural amatu fa ba ngeen ni katante waru len ko wona sinam yeen rek né kon ci biir affaire bi katante sinam sa bop ñu japp la ngay bal man munuma comprendre lo wax ñu né boss déggal ko sutural ko jigen la sutural ko jigen la sutural ko bakagn munuma dekk ci lolu ça m'énerve légui mom tane rien à foutre képp ku fi katante bama jël sa vidéo gaay nañ ci tek seen bët parce que da ngeen may yakal sama job ni may jobé sénégal da ngeen makoy yakal man sama job man rek man makoy def xam nga ñu bari dañuy traité ay cas nek ci ginaaw instagram bi di laqatu di dugul wala di def ay post di bind wala ngay nek ci lendeb gi non man nit ñi dañ may gis xamne boss moy traité kay boss day négeri jakarlok yeen sama kanam di feej bu ngeen bëgge ma dindi veri ngeen xamne ki limi def dako ñëmi regaluko man duma laqatu man ma raw xalat fi duma morom xalat tv sax duma seen morom man laqatu ma di duma ragal mais dama sonu ci sutural bi dama sonu quoi man duma laqatu ñepp may gis dama sonu dama sonu quoi munuma chaque jour buma amé luma wara retirer dafa il faut ñu trouver solution gay gay il faut solution am il faut ñu trouver solution légui nak xara ma xol ndax tik jot na nday nday wala jotuko parce que nday nday mo wara dugg wala farbi deglu samay question deglu sénégalais yi parce que li sénégalais yi la togn dafa wacce valeuru data na ñew dugg ci live bi deglu sénégalais yi ma bayyi vidéo bi mu jall sino képp go xamné gisul won vidéo bi dina la ko tégal ci direct bi ba nga gis kanamu nday nday gis koy ni mi démé di ñew nga xamné wajay kat di def li té awma luma ci ragal man duma ay xalaat tv dé wala ay facebook top ka di bind di tek sinam sa top ka non man dama nan daj taxaw affaire yi mu leer ñu xamne boss mo traité li adama boss di négri moy liggéey li musuma joxe ka di laqatu lumay laqatu man ne ko ragal wala ni ngay def ñëmé woko man kuma wara xolli sa lefal nday damay taxaw ma dakar sa nday kuma wara saga damay omelette buma waré fuddan damay fuddan budé ka buma wara duggal damay duggal tunu ndayam non la mel non la mel parce que lolu moy sama job man duma laqatu te ragaluma waw legui nak na ñew jéggalu sénégalais parce que sénégalais la togn non na gaaw parce que sénégalais amuñu wali sék bu commencé damay dag lumay def xam nga ni man fara marine bi wa dédé ma may bar may ci ce fodé na ko job na gaaw nga ne ko adama ne nga dugg ci live bi wax ak sénégalais mu def la ay demande nga dégg ko nga wax ak sénégalais jéggalu len parce que sénégal la togn waaw num gëna gaawé nak mo gën ndax sama yaram bu tangé mom tay ka bi duma mayé quoi ñaata yoon la fi am leuf gaay di ma balu yoruma numéro mais man mais yoruma numéro mais gel bi ñom ñaar la doon waxal numéro gel bi la yor waaw moy sona day sona problème nek en communication waaw mais lima balé dafa bari mënutuma balé il faut ñu wacc ci kat gi waaw légui na gaaw lijeenti lolu mu gaaw na gaaw fexel ba jot ko mara ko tik na fexé ba jot ko 5 minutes la ko may pour mu dugg ci live bi djéggalu sénégalais yi sino vidéo bi dina melni day dof ci dëkk bi c'est facile katante sinam duggal ma ngi djéggalu sutural ko dama sutural ba dé ko yu bari bét nako
koy mbay ko tia jarna fi ma bayyi mu sedd koy major siri adja jarna fi ma bayyi mu sedd leufu mariam france jarna fi ma bayyi mu sedd han amna benen occasion koy ci digeunte bi ak benen gel bi damay fatte num tuddu amad leuf tay mbalum katante way sa way nak limay balé dafa bari mbirum leuf yu bari dafa war di jall ma bayyi mu sedd kay nak dama ci son dama son ama sonu quoi mo senegal man buma ci jogul li jetti affaire yi bu yebo yeen lay waxal ñu melne adamo rek ño meuna tax katante gi jeex senegal ku ci dof dof lu ba envoyer sa photo leuf wala silibu neen wala ay wène sa far ba ngeen xullo ba sa far bi jël ko ba yonne mako dina kat ndayam ci live bi ku ci dof dof lu ba katante ak sa far ba mu vidéo la légui la len di avertir ku ñew ci man di joy buma deggé sa nday do taxaw sax waxna len lu len nak kep ko xamanteni ni dof dof nu nga ba yoni sa slip wala jom ci walum data wala wène sa far ba mu xullo ak yow bané numéro adamo ba mu yett ci amé ma ngi leni avertir ci live bi ngeen dof dof lu katante gi man rek ma meuna tax mu arrêté sénégal dañ ma wara delo djukal ndax man lima sauvé ci ay leuf lu jëm katante dafa bari ndax li ku ko gis manam envoyer slip bi day dak yoné leuf yi day dak yoné wène yi day dak katante di filmé day dak li ku ko gis ci boss rek doto ñëméti Macky Sall daf ma wara fay ndax walum katante gi man na jël part bobu nonu téy ko amé fi doon limay def ni aka bax day tax jigen ñi yewu day tax jigen ñi doto ñu envoyer ci sen photo data dañ ci am problème de mais ñom ñukoy def dañ ci am problème dañ ci am problème gis nga problème bi amone dem rek affaireu saf neex bi am dem rek adas baby han xam nga adas france la deuk ak magam france la deuk ak manam mom magam bu mbokal nday ak bay jabaru magam ba problème bi amé xam nga magam neeku fa jabaru magam dako envoyer message dal ne ko bul ñew ci kër gi esa bi adas ci ay xaritam la nek jabaru magam dako genné kër gi mu woma appel tay di mako wax dafa daw yaram yaayam ne ko bu ci wax man ma norono wo sax jabaru magam ji mais munu mako wo muné ma bayil mu sedd xam nga lool dafa ñaaw bëgguma loolu grif dar manko grif te mu nek amerique ba problème bi amé la ko jabar ji fassé mu jël hôtel 2 semaines ba mu jëlé hôtel 2 semaines jabar ji fassé ko mi ngi dogo am appartement bu ngeen xolé isnaam bi passé muy duggal immeuble yi ak télé yi mom rek dëkk jabar ji fassé nako ci kay yu melni yu ñak fayda yi motax def leen attention adassé ngi ni génné nañ ko kërëm keur xaritam la nek xam nga lolou xamulen ko ma len ko wax ndax man la wo mu nek lu doy war waaw xam nga dafa doy war quoi affaire il faut ngeen xalat seen affaire bugguma di yak nit bugguma di yak nit bugguma di yak nit il faut ngeen régler il faut ngeen régler waaw legui nak lima bëgg moy nday ndjay la bëgg mu ñew jéggalu sénégalais yi parce que dafa togn wa sénégal bala vidéo bé dugg waw nday ndjay la bëgg mu ñew jéggalu sénégalais yi parce que sénégal la togn bala dara xew waw bëgguma ciow bëgguma leuf yi di daw waw na gaaw nak lu mu gëna gaawé nak nonu mu gëna arrangé pour lu jëm ci walum katante arrêté mangi yesenes bi limay def ni dan ma wara delo djukal li yobul te man xam nga lan moma jaxal ci kaabi senegal ken duma presenté kuma vocal ne la man la adamo rek nga day sutubey kuma vocal ne la adamo boss day negri rek fi nga taxaw ngay day ndax xam nga ne defo jangu man lolo ma gëna neex ci affaire yi ko ne tak man la boss man adamo boss day negri ah rek nga day fi nga tok ndax defo jangu defo jamm motax kep ku ni tudal adam ngay daw rek defo jamm faw ngeen bayyi affaire yi legui nday ndjay day ñew wala ñewul bala data be duggo man awuma tané dama wara jall fenen waw waw sa way lu wax jël ma direct sama wax wax na wonam jël ma may dugg wax ayo dedet lan moy wonama dedet waji la soxla lum la wax non ban jël ma direct djeluma direct le nga nek ci nek di katante yow ak safar nga dem ba djel sa telephone sinab leufal naye wacce ko sa data bi
ak ndayam ba sa kanam di feñ lolou sutura amatu fi dakar ndayam ba video bi genn ngeen nan sutura sutura xam nga fan la won banu nekké ci nir bi ñom ñaar mo non lo katati dé kenn du ci am yoon mais sinab ndayam té ndayi téléphone am waccé ko ba ci leufli koy bi di dugg di genn ak ndayam ba ci kanam ngeen nan sutura ngeen wër ngeen iska lan moy sutura ko do sutura sa bop dañ lay sutura no dama len di laj lan moy sutura lan moy sutura luy sutura ko do sutura sa bop dañ la sutura affaire bi amul ay sutura amul ne manam affaire bi lu ni tek ci table ji la régler ko legui nday nday na ñew jéggalu sénégalais yi wala faram bi ay vocal mu ngi ni muy joy xam nga vocal bi bu ngeen ko déggé nday mi ngi joy mais man liccantiwuma lolu néna mo rusna jakar mok sénégalais lu ci sama wa yow bu len ma yëngal way yow kat sa nday ciagatu ban ki na rusna jakar mok sénégalais ana vocal ba way may deglu deglu len man essay mo no ma jakar mok sénégalais di wax ak ñom wa gay defal nak ben point lay tont yow legui nday mo no jakar mok sénégalais di wax ak ñom ba paré di katam di sinam di envoyé ba nga xamé né bo défé lu ñaaw li do da ngay russa jakarlo sénégalais yi di joy boba nday nday nga warona arrêté partager ce leuf mirum katante bi yam sen bir mais ngay sa data sinam tunu ndayam nan wa man essay mo no ma jakarlo sénégalais di wax ak ñom du dara dama am ay para am ay nawlé suba ma tay ma ay aha ba nga amé ay para nday nday am ay nawlé bobu nga warona éviter katante déjà katante ta amo jëkkeur yow ki ngay nekkal sa copel la takula wax ko ko legui takula yow takul di kat mom takul di kat legui mom bamu takke lumuy ñamati lan lay ñam essa bi takul joxewul gu rombe mi ngi kat ba pare nak doli ci ngeen sinam di yoni takul di kat bu takke numuy deme xana leuf dootu fa dess ni ni ñom ñaara nek ni ni ñom ñaar ñi ngi ci auto ñoo nekkat bi xamna ñay katante ni ni ñom ñoo nek ndax ku gor ka ngi ni bu waxe ki wax yow takul di kat nan def kon sa papa sa respecté woko nan deglu rek point par point man essay mo no ma jakarlo sénégalais di wax ak ñom du dara dama am ay para am ay nawle suba ma tay ma ngi encaissé mais grave parce que lepp man la man na wa deug yalla sama ngor mayeguma may wax ak kenn ñi may wax yow sa duma dis waaw kay sa ngor mayegula ngay wax ak kenn li ngay wax ak man def la dis mais sa ngor non la la warona maye nga dadi goré tecc sa leuf ba am jëkkeur wala sax bo doon katante bañ ko sinap sa ngor da la warona may nga xamne yow doomu julit nga xéetu sayyiduna muhammad nga bok woro katante bay sinap sa bop wala sax ngay katante te amo jëkkeur sa ngor daf la warona may ne la man de duma jaay sama ngor mukk man day jaay duma katante duma joxe sama leuf ndax xaliss wala duma joxe sama leuf ndax li nañ continuer mu tis trop sama matay niñ ci am ni gën amu ko ci sax bëre ak may wo nima ci am dama ko ci am parce que man la adamo boss day negue lolou mu nakare la dama ko ci am ndax preuve yi dama ko teyé amé ba paré man ku ne xamna né suma woté nit ñi ñëw man instagram bo xamni ni deux personnes ñoo ci nekk sax suma né won adamo mo ci def direct tay bala moma une heure de temps nga gis instagram bi amo 2 abonnés dem 15000 waaw mënu ma wax ak kenn na xawma luma leen wara wax ñu ma expliquer mo tax ma wax ak yow waaw joy dafa yomb c'est que joy sénégal mo yomb katante def sa heure taxaw di jéggalu di joy c'est honte def sa heure taxaw di joy c'est honte légui nak 5 minutes la mom nday nday kuy mbokam kep go xamné ni mbokum nday nday nga ne ko adamu neena 5 minutes la la wo pour nga dugg fi wala faram bi jakar nok sénégalais yi djeggalu parce que togn nañu sénégalais yi djeggalu wala bala ma duggal vidéo bi nga xamné ni man ñi may sétane europe amérique nan wax europe sa dafa yaatu nan wax france ñu bari jëttu amna ñu bari yor vidéo bi mais france boy xam nga ne jëttugul ci ñi ngi sétane angleterre yegugul walum katante bi ñi ngi sétane espagne yeguñu walum katante bi ñi ngi sétane danemark yeguñu walum katante gi ñi ngi sétane brésil
yeguñu walum katante gi ñi ngi sétane Maroc yeguñu walum katante gi ñi ngi sétane Turki yeguñu walum katante gi ñi ngi sétane dekk ba ayanum nek dum tuddu Belgique yeguñu walum katante gi ñi ngi sétane ñi ñepp walum katante gi lañu xaar koy dugg na wala duggul ndax ki nday jaay la wala du nday jaay lolu fi lay léré légui nak Cheikh Hunta duggal nga djeglu sénégalais parce que sénégal nga togn bala wax be beuri buguma benn ciow nak buguma benn problème taw mi da la demé gambi gisso jawara awa néna gambi la dëkk xolal ki néna gambi gis nga wa gambi ñi ngi sétan wa gambi ngi ni wa gambi ngi sétan yeguñu walum katante gi té ñi ñëpp buñu sañoon gis vidéo bi nga xamanteni ni sa copé bi day duggal sa koy bi di rocc ngay sinap té ba mi sinap nak ak contant ko yaangi dugg mu na ni ak tanki bi xam nga waaw kay légui nak koy moy na ko yaangi dugg dé xolal wa jaangi kat dé mu ak tanki ngol ni nday dafa bi waaw kay légui nak ka bi critique nak mi ngi joy di jéggalu nan nan ko sang sutura koy dugg nak néna nan ko sang sutura gay wa espagne ngi sétane espagne ngi sétane ñom tamit waaw espagne ngi sétane légui nak gaay néna mom nan ko sang sutura déggulen wax bi dé mané ko déggulen wax bi dé néna nan ko sang sutura 5 minutes képp ko xamanteni ni nday ñay sa mbokk la né ko boss dey négri néna nga gaaw dugg jéggelu sénégalais yi balak ndax ku du sutural sa bop boss du lo sutural dé ku du sutural sa bop duma la sutural dé xara ma xol vidéo bi sax en attendant